Alhaji Cheikh Dia région de Diourbel takbir moom moo jël deuxième ñi ngi woo ki nga xam ne moo représenté parrain bi moom moo ñu ko joxal prix bi moom am na 15 millions ak billet mag. bismillahi rahmani rahim lii ay bayit yu gàtt la yoo xam ne ndongali Alioune Badara Ndiaye moo ko way ngir ndokkeel ak tatagal xaritam bii di sëriñ Ibrahima Dia di sëriñu daara ci Touba ak sëriñ Cheikh Dia di ab dongoom boo xam ne moo jël ñaareelu raw gàddu ci jongante Sénico bi ñu doon def. bismillah liggéeykatu bi yàlla fu mu jaar yàlla xëy di ko fay teeral ko taaral ko taal jàngoom ba kenn du ko fay liggéeykatu bi yàlla fu mu jaar yàlla xëy di ko fay teral ko taaral ko taal jàngoom ba kenn du ko fay fajal ko aajoom mu xëy gétti kemem ci lu bér ba ñépp xëy di ko ñee fu mu jaar ñu naan aka aay xaliilu Ibrahima jaag sëñ Seex a tax ma di way seen jëf ji rëy na te taaroo taaru eskëyawaay quraan ji mokk na ahkaam yedd benn desul buur yàlla dolli ci baat boobu neex na lool nga di way na yàlla fay leen te aar leen dolli seen suturas dunyaa ki uxraa musal leen bépp lor ako ay na yàlla fay leen te aar leen dolli seen suturas dunyaa ki uxraa musal leen bépp lor ako ay salla wa sallama rabbu dhikri munziluhu ala muhammadi wal ashaabi dolli ko fay salla wa sallama rabbu dhikri munziluhu ala muhammadi wal ashaabi dolli ko fay allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. moom moo jël deuxième am na 15 millions ak billet Makka macha allah ak yeneen cadeau yu ci ànd ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko jig.